يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أوزارا. kon asalaamaaleykum martan saniye yéen mbokk yi seen mbokk Mor Ndiaye mu deetu ak amaan ak yéen jotaayu ñaareelu waxtaan bi ci weeru tëdd yi dina ko ànd yéen comme ni ñu ko tàmbalee woon ñu ngi commencé insha allah continuer ko noonu rek parce que yéen am ak yeneen jotaay yu bëri bii mooy ñaareelu jotaay bi. kon dafa mel ni kon Sëriñ Tuubaa ne bari na koo xam ne day feesal biir bi ak ku ñam ak naam ak i nelaw Sëriñ Tuubaa ne kooku de kooram bi mu bàyyi ma rek ñooyam fa ino ma al bàyyi mati istiwa lu tax isfaatoo xayrun kasirun fa tawa ku ne xam ne ne boo lekk ba sa biir diis gann am na cawarte goo xam du too ko am da ngay daal di tëdd rek di nelaw. Sëriñ Tuubaa ba tey wax ñi yee ci wàllu koor ne wa bax duhum yaakulu aklal baxari waxta futóori waxta saari am na ñooñ ne bu ñuy dog dañuy lekk rek kem lekkuk nag jamonoy xëdd ak jamonoy dog te biir bu fekkente ne te boo xoolee koor li tax muy indil wér mooy li nga daan lekk bëccëg lekk suba lekk bëccëg lekk ngoon yooyu nga dimbali ko sa mbàq day oyof machine bi nu liggéey day am repos léegi waaye loolu da nga koy ñàkk ndax bu fekkee biir bi dañ ci di lekk rek repos bi mu amoon ci bëccëg da koy daal bëgg jëlaat su boobaa kon mi ngi mel ni machine oto boo yóbbu ci réparateur rek li mécanicien yi ñu defaraat ko bu génnee day bees koor noonu la war a joxe nit ki te jàpp naa ni ñëpp ànd ci rawatina julli yi ngay julli ndax julli yooyu sëgg gi ngay sëgg wax am ñu wax ne dana faj ba méttiitu bopp te julli gu ngi muy salaatu tarawih bi du lu am solo salaatu tarawih li ñu ci jubloon mooy boo koy def da ngay dogu boo jullee sa biir reposé nga am koyef mais léegi ñuy def contraire la da ngay bàyyi dem naafile ji ñëw nag topp xéewal yi daal di tëdd di nel li la may sax mooy guddi tëdd gi sax kon da nga ciy jële feebar ndax jamono bu baaxul ci yow. Sëriñ Tuubaa ne nag nit ki bu wooree ba fees dell lekk biiram day mujj dutu soxlawoo tudd yàlla leneen lay soxlawoo foofu it ñu am occasion or ba ngoon nga jël sa télévision yor sa commande fu la neex wëlbati fu la neex gis fu la neex wëlbati nga topp programme yi fu la neex xool loolu mën nga ci am bàkkaar boo xam ne suñu borom da la ko bindal ana nu mu la ko bindale mooy bët bi ak nopp yi ak tànk yi lu ci ne yàlla da ko bindoon ci yow bi mu koy bind ci yow jublu ci dara lu dul rek yow nga mën koo jaamoo yàlla kon di su war ba ngoon nga jël sa commande jàkkaarloo sa télévision loolu la neex seetaan surtout théâtre yu bon yi nii dana wàññi sa ngëm dana yàq sa xol dana yàq sa yaram dana yàq sa jikko da nga am ci jafe-jafe wér. Sëriñ Tuubaa da wax ci téere ne faasa la siine hafiso àla siyaam sahrun bi ulaxa bi baabul iyaam Sëriñ Tuubaa nee na gaa yi nga xam ne dañoo wattu koor ñooñ ko yàlla diglee ñu defee ko noonee teg ko ci yoonu siraatul mustaqim Sëriñ Tuubaa ni yoon dañ leen di tëjal bépp bunt boo xam dañ leen indil musul ba tey sëriñ bi wax ne yow raw na afdalul futuuri fil qubuuri wa fil qiyaam min muxnil kabiiri sahidal xaaliqil wara lis saahimina fi ramada bi di daaw xaayimin dafa wax ne suñ borom tabaaraka wa taala gaa yi woor ëllëg danay gis ngëneel ci kanam seen borom ci biir bàmmeel ak buñ dajee doomu aadama di leen isaab surtout ñam yu baax yi ngay joxe di ko def ay berndeel xam naa tey waxtu wi duñu ko may waaye bunt bi Sëriñ Tuubaa di wax ci wàllu dundale ci yoonu yàlla rawatina weeru koor pare woon nañ ko waaye xëy na guddeeg émission bi moo ñu ko xaw a jot Sëriñ Tuubaa ne yàlla dana seede way woor ñi ñooñu woor teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim ëllëg danañ am ngërëmal seen borom bu ñu wooree nañu woor a wooree moytu cër yi bu ci ne ak xam nga jox ko lépp lu ci sun borom tere nga bàyyi ko soo dajeek sun borom da nga bëgg mu ndax ibaatuhum inda illaahi waafira naa lu mun naa fi darajaatil axira Sëriñ Tuubaa nee na gaa yooyu woor seen may bu ndemee fa seen borom da leen ko sottil day jalu ñu am xéewal fa seen am daraja maqaama yu yëkkatiku ndax maqaama dëgg-dëgg mooy ëllëg ajanaa nga ne safaraa nga ne bunt yi fenxe ñu jiital nit ki mu war a dem dugg aji foofu amee maqaama adduna boo mën a am rek mën nga ko xëy ñàkk mu ne rudda li xayri mahasaba naari bi xayri dirhamin wala dinaari Sëriñ Tuubaa ñoo ne gaa yooyu woor dis leen di dellool mbuguma safara duñ ko gis
bu ñu wooree ci ni ñu war a wooree du caagee nekk lu ñuy joxe ndax rafaahum bi ramadana rafihu saf nafaahum bi salawaati nafia Sëriñ Tuubaa nee na gaa yooyu woor ci weeru koor moo leen di yëkkati ci ay daraja ci julli yi ñuy julli di ko def mu wax ne di yaafatul baaxi la dal janaani tamoo anaal saw mi mimtinaani ko coonay ëllëg tarug ëllëg njàqare ëllëg tiisu ëllëg fa nga xam yàlla day wax ne laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun ñiy woor dañuy bokk ci kuréel boobu ndax suñu borom moo leen di berndeel ci àjjana berne yoo xam ne bu ëllëgee bu ñu seen borom dañu xam ne kii Sëriñ Tuubaa wax ni ajuru la si maa indoo laa yén foodu ajurun kabirun maa taraw na fadu ba tey sëriñ bi mi ngi wax rek jëmmi kii woor xéewal ko suñu borom tabaaraka wa taala di jox du jeex mukk du faddu du jeex mukk te amul lenn loo xam ne mën na koo gaar ba tey sëriñ bi di wax ci njëriñal koor ne nafu siyaamu sanri fii daarayni yak fii ma aarayni wa naarayni nee na njëriñal koor weeru ramadan wi dalay fegal gàcceeg adduna ak gàcceeg àllaaxira ak tiitaangay adduna ak tiitaangay àllaaxira gis nga ne kon koor di ci aju ci ay xéewal ak i mbégte nit ki bu xamoon li ci sun borom digge ak lim ciy def dana ngéeje woo bu ëllëgee maanaam sax mu woor weer yëpp ndax day ci koor ngay mën a moome sa bakkan topp yàlla ci koor ngay mën a notte seytaane def li nga bëgg a def wax na ko ci way wi ci kanam wax ne abwaabu jannati naymi futtihat li saa'imina li jamii in fataat Sëriñ Tuubaa nee na gaa yi woor suñu borom tabaaraka wa taala leen ubbil bunti àjjana bu ëllëgee ñu dugg undu leen ci neex moo tax ñu ne am na ci àjjana bunt yoo xam ne ñay woor rek ñoo fay dugg mu ne lakkum la dal futóori wa liqaayi yaa qawmi furxata bi tey Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax rek addis la daf ne bu ngeen di dogu da ngeen am ñaari mbégte benn bi rek bu ngeen dajeeg seen borom da ngeen bég te ku dem ba dogu ba ngoon gis bernde ngay dogoo mbégte la moo Sëriñ Tuubaa loolu la ñaan sa taalamuuna ana rabbukum karimun wa ana indoor ujoon laa tarim ay bu ngeen dajeeg seen borom da ngeen xam ne day yàlla ku mën a fay la te la fa ni moom du jeex ndax addis wax na ne bu doomu aadama yëpp dajaloon di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala kenn ku ne la nga ñaan suñu borom dana la ko jox ba nga téye ko ci sa loxo ca niñ ko dee misaal mi ngi mel ni nga jël ak wëñ dugal ko ci géej génne ko lay taq ci géej wëñoo ci ndox la fa des ko ëpp ay yoon kenn xamul ko ñu toll Sëriñ Tuubaa ne sakkartumullah ala sahri siyaami sa tadxuluuna jannata doona ayaami da ngeen demee fa kanam suñu borom da ngeen sant yàlla ci koor gi ngeen koor ndax da ngeen dugg àjjana bu fekkee oor gi ngeen oore sàmm seen cër suba ba jant so nga topp ndax faratay ñaar la feggu lépp lu lay war a dogaloo ak yéene wasalaamun aleykum wa rahmatuhu ñoo ngi jégg lu baax wa ma sumiyal insaanu illa li nisyaanihi wa ma sumiyal qalbu illa hu yataxallam axukum aw uxaykum Ustaz Murtada Njaay wasalaamu aleyna يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخد من قبل أوزارا